dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. bokki safoo seen xibaar yi Sabadombcom ci bisub àjjuma ji juróom-benni fanweer ak gàmmu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett yamoo itam ak àjjuma fukk ak ñaari fani novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci fanweeri fani lolli xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fees ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fees ci xibaar yi ginnaaw ñetti fani selenglu yi mbootaayu lakkati mburu yi ci Sénégal amaloon na te mu yaatu woon lool ci réew mi jëlaat nañu dogalu pa làbbaliwaat te yeneen na ñetti fan yu ñu dul lakk mburu njuuj njaaj ci jàlli waa xilaamisoo yi ñeenti way lor yi ci mbir mi àttekat bi topp mbir mi dina leen déglu fukk ak juróom-ñetti fani novembre bi di ñëw bu dee ñaari jàmbur yi ñu ciy tudd léegi ñu jàpp bis bees leen war a déglu ginnaaw ba ngombulaan nga dindee seen mbalaanu kiiraay sigili gu ànd ak jàpp di tëj ci kaso yi ñeel la doxandeem yi ca Guinée équatoriale saa Sénégal ya fa nekk ngi woo njiitu càmm gi Macky Sall ngir mu dimbali leen kenn ca ña fa nekk xamle na ne am na sax ku jot a faatu ca kaso ya bokki yi ak yeneeni ponk ñoo nekk taxuñu xibaar yi bu ngeen taaxeeloonu dikk ci yaatal gi Cheikhouna Diakhaté ci xarala gi bokki ginnaaw bi ma leen nuyoo dal leen ak jàmm ci seeni xibaar yi Sabadombcom ngeen mën noo teewlu itam fële ca rajo Jàmmoo FM ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM xibaar yi nag dañu koy doore ak lu soxal mbirum waa mbootaayu lakkati mburu yi ci Sénégal ñoom nag dolliwaat nañu yeneen ñetti fani selenglu nu teewlu ci Xadi Wañaan ndigalu ñetti fani selenglu yi mbootaayu lakkati mburu yi ci Sénégal joxe woon ak mboolem lakkati mburu yi ci Sénégal joxe woon topp nañu ko bu baax talaata juróom-ñeenti fan ak àllarba fukki fan alxames fukki fan ak benn fani novembre ak fépp ci Sénégal léegi nag lakkati mburu yooyu jëlaat nañu dogalub yokku selenglu gi tegaat ci yeneen ñetti fan ci partali ñoom ñi li ñuy sàkku ci càmmuk Sénégal mooy ñu xoolaat njëgu mburu mi jéem a xoolaat xeetu mburu mu yees mu gën a méngoo ak li ñu ciy am ñu sartal defar gi ak ni ñuy séddalee mburu mi mu nekkoon sa naataango soxna Xadi Wañaan fii ci Daaru Muxti ngir saabal. Xadi Wañaan maa ngi lay jaajëfal bu baax te di masow itam nag bokki Daam Jóob yi ndax xam naa xibaar bi moom du leen neex ndax ñoom xëy rek te lekkuñu mburu day métti ci ñoom lool. nu wéyal nag ak ñeent ñi ay way loru ci luubalu ko kayiti jàlli waa xilaamisoo yi ñoom nag dinañu taxaw ci kanamu àttekat bi fukk ak juróom-ñetti fani novembre bi di ñëw Mor Seck Saalix dikkal nañu ci way ndare wu kayiti jàlli waa xilaamisoo yi ñaari jàmbur yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye laale ngi jëm kanam ginnaaw bi ñu dindee mbalaanu kiiraayu ñaari jàmbur yi atekat bee ngi baral mbir yi ci loolu woolu na ñeent ñi loru ci mbirum kayiti jàlliwaaxi laamiso yi Touré na Camara Fabé Diallo ak Nissi yi Silla ngir déglu leen ñoom ñi sax seeni juree tax ñu jàpp kàngam gi ci mbir mi daldi ko denc fi mu ne nag li wóor moo di woluka ñaari jàmbur yi dootul yàgg dara ndem dindi nañu seen mbalaanu kiiraay ba noppi Mor Seck Saalix saabal. Mor Seck Saalix jaajëf fële ca Guinée équatoriale nag doxandeem yi ñuy wër di leen jàpp di tëj ca kaso ya tax na ba saa Sénégal ya fa nekk di woote wàllu ci Macky Sall nu teewlu ci barage yi. ay bisi ngi ay doxandeem yuy dund ca Guinée équatoriale bokk ci ñoom ay saa Sénégal dañu leen di wër di jàpp di tëj tiitaa ngi ñu àndal nag tax na ñuy xamle coono yi ñuy dund teg ci di woo njiitu càmm gi Macky Sall ngir mu wallu leen dañuy wër di jàppee te duñu la sax jéem a wax sabab yi tax ñu jàpp la bis bu njëkk bi ñu amuli kayit la ñu doon jàpp kon mooy nit ñi nga xam ne dëppoowu ñoog yoon waaye ginnaaw bi duñu sax laaji kayit dañuy wàcc ci suuf rek tàmbali jàppe bi di li benn saa Sénégal bu féete ca mala boo xamle bu nu sukkandikoo
bawoo ci moom lu mel noonu la ñu seetlu ca gox bu Bata ñu baree ngi ci kaso yi tey te lu métti la ñuy dund foofu ci jafe-jafe yu métti la ñu nekk te dañu leen di méttital fii ak yelleefi doomu aadama yi kenn bàyyiwu ko xel te ñi fi ci soo noowul bis bu set ñu koy dund dañuy méttital nit ñi niki ay sàcc wala ay reykati nit jot nañu sax xibaar ne am na ku ci jot a faatu ca Bata ab sa Burkina la bu ñu téye woon ca Ndongu Siin. Gaston Mbengue dal na ci kaw njiiti Benno Bokk Yaakaar yi moom nag li mu wax moo di faaw ñu xam ne réew mi ñoo fi nekk tey waaye ëllëg dañuy dem Linguère Bousso. Gaston Mbengue dikkaat na ci fitne yi amoon ci àllarba ji ci gëble gi bi ay weer rek dese ci jongante gox-goxaan yi tëggkatu làmb bi xamle na ne jàmmaarloo yooyu yeneen wakkan mënoon nañu ci rotaat niki mu amoo woon ci 23 fani mars yooyu weesu mu jàpp ne mbir mi wax dëgg warul woon a jur coow fara bu Mermoz bi tey ndegam xas naa doonub la wax mënoon nañoo dàq layoo bi ba ginnaaw jongante yi woona itam ñi farak nguur gi rawatina kilifay APR yi ñu gën a ànd ak dal te jéem a xajoo ak ñi féete ci kujje gi. Linguère Bousso Saabal. jaajëfal naa la bu baax Linguère dañuy dikk nag ci li jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi mu soxal woyu Youssou Ndour wi Mapassine bi indi na ay leeral ci woy wu mu jagleel Thione Seck ci biir albumam bu yees bi mu tuddee mbalax Soxin bu loo dikkal nañu ci. woy wi niki yeneen ci album bi ci mbalax mu wér lañu ko defee njàmbaas ci tuuti ci yu bawoo feneen muy jéego yu dëgër yu Mapassine bi sukkandiku ngir jàllale njàngale mu am solo ci njëggale ci yewen ci ndox mi kéew mi ak ñoom seen waaye nag woy wi ci gën a daw yaram mooy wi mu duppee Ballago Ndumbe Yaasin muy delloo njukkal gu tooy xol mu jagleel ko Thione Ballago Seck nun ñépp ay nit lanu mënoon nañu ko jiitu su demee woon noonu dina ma delloo njukkal gu gën a kawe gi ma ko defal jamono ju metti la woon ñeneen ñu am solo niki Joseph Koto dëddu nañu moo tax ma jaare ko ci Ballago ngir delloo njukkal jëmm yi fi jóge ñépp te doonoon ñu nu amal solo mu xamle ne ci waat yi bàyyi Waly Seck ji ëppoon lu muy jëfandikoo ci la jukki niki Faramareen Ballago Ndumbe Yaama ngir amal delloo njukkal gi soxay bu loo saabal. soxay bu cant ngërëm ñeel na la bokk yi loolu nag moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi nu seeti Serigne Cheikhouna mi nekk ci xarala gi te dikk ci ñaareelu xaaju xibaar yi. sama xaralakat bi jaajëfal naa la ñaareelu xaaju xibaar yi nag xibaari tàggat yaram yi la nu koy dooree ak Serigne Fallou Sylla jàmbaari saabal. jëwrin maa ngi lay nuyu te di la dalal bu baax nag ana tey nag fu ñuy dooree xibaari tàggat yaram yi. soxna Khady Diagne jaajëf jàmbaar nag kenn gënu la ko doon maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem ñu ñuy teewlu ci saabal.com xibaari tàggat yaram yi bu ko defee nu dooree ko rek kon ak Sénégal mi doon janoo démb ak Togo ñoom nag dañoo mujj témboo Sénégal kon benn poñ la fa jëlee dañoo mujj témboo ku ne benn nga dugal sa morom. poñ bi ñu dugal Sénégal sax Pape Abdou Cissé moo ko dugal ci kaa ngi Sénégal yi dafay biñ demee bay jeexalit ci la Abdou Diallo daal di dugalaat ngir baruk Sénégal gi daal di tolloo lu wax kon tamit ba léegi ci raw gàdduy Angleterre ñoom des nañu ko ajandi dale ko fukk ak ñeenti fani novembre atum 2022 ba ñaar fukk ak juróom-benni fani décembre atum 2022 ba tey ndax li ko waral mooy jongante àddina si ci kubu àddina si war a am ca Qatar. bu ko defee ñoom dinañ amal jongante yi li ñuy wax boxing day yi li ko dalee ñaar fukk ak juróom-benni fan yi décembre benn ayu bis ginnaaw jongante bu mujj ci jongante yi àddina si. Steven Gerrard moom léegi jël nañu ko mu doon tàggatkatu Aston Villa ci raw gàddu Angleterre Galatasaray it jamono ji li ñu bëgg mooy teqalikoo ak ki nga xam ne mooy saa Sénégal bi di Mbaye Diagne. ci jongante Sénégal boobu la ñuy dellu siwaat démb Idrissa Gana Gueye moo ne woon kon fukkeelu atam muy nekk ak baruk Sénégal gi soo defee ba léegi ci baruk Sénégal googu seen jongante seen diggante ak Congo ci fukk ak ñeenti fan yi novembre kuréelu CAF gi may na waa Sénégal kon lu mat juróom-benni junni seetaankat kon ñu mën a teewee jongante boobu ca fawub Thiès jongante yi démb nii la ñu tëddee Congo ak Namibie dañoo témboo ku ci ne benn nga dugal sa morom Bénin ak Madagascar Bénin moo ko dóor 2-0
Bénin kon moo jiitu ci kippaango am fukki poñ. Rwanda it Mali ko dóor 3-0 bu ko defee kon saa Mali yi dañuy jàll ngir dem ci jogante yu mujj yi. Tanzanie it RD Congo moo ko dóor 3-0 Congo kon moo jiitu moom it ci kippaango googu. Éthiopie moo Ghana dañoo témboo ko ci ne benn nga dugal sa morom Ghana nag témboom gi nar na koo indil ay jafe-jafe ngir mu mën a jàll. Uganda ak Kenya it dañoo témboo ku ci ne benn nga dugal sa morom niki noonu Togo ak Sénégal ni ñu ko waxee woon ñoom ñaari ku ci ne benn nga dugal sa morom. Soxna Khadija Ndiaye loolu mooy li fi ruusee woon ci xibaari tàggat yaram nu lay jaajëfal kon tey jaajëfal mboolem ñu doon teewlu jërëjëf. cant ak ngërëm ñel na la Serigne Fallou ci xibaari tàggat yaram yooyu mbokk yi egsi nañu nag ci ponk bu mujjub xibaar yi Cheikhouna Aïcha na xalam gi biir. na xeli lay doon nu ci ànd ak Serigne Modou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu te di la dalal bu baax ginnaaw boo leeralee waat yi nga fi bàyyi woon nag ana tey loonu indil. jërëjëf soxna Khadija Ndiaye ñu ngi lay fay nuyoo bu baax te di la jaajëfal ci dalal gi di la jaajëfal ci aajar xibaar yu leer yi ñu ngi la ci jaajëfal baax waaye di nuyu mboolem waa Saabal yëpp ak ñuy topp seen xibaari Saabal ak seen wopp wii di na xeli soxna Khadija dañuy ñëw ci waa fi bàyyi woon muy lan mooy béeméer ci wolof ak xarat. béeméer dafa am nu ñu téye aw fas dafa am laab am ngalaab am nutu nga am béeméer buum gi ngay takk ci baatu fas wi wërale ko mu wër tuñum kaw mi ak mu suuf mi nga xëcc ko mu dang nga di ko téye fas wi loolu la ñuy wax béeméer. dees na ko def mbaam dees na ko def fas ñu ñëw ci xarat nag am na ñu ko tekkee sax xarab waaye xarab ak xarat du benn xarat buñ masaan góob ba noppi dañuy tànn gub yu rafet a rafet di ko xaratal fas wi mu di ko lekk daa dañ wax sax ni ndax xaratal nga fas wa waaw kay loolu mooy xarat daal mooy loo xaraat ko ay yooni yoon di ko dagg yu sew ngir jur gi mën koo lekk di na ko def sax xaal boo lekkee xaal bi ba noppi jël xaratal ko jur gi kon loolu mooy xarat waat yooyu nag tey gaañu bari jàpp nañ ko Serigne Ousmane Tandine nekk Sagata jàpp na ko soxna Njóoba Fall di yaay ci soxna Moom Jóob mii nekk Saabal bàjjenu Serigne Amsatu Fall jàpp na ko Cheikh Ahmadou Dia layookatu boppam jàpp na ko kon ñu ñëw ci seen waati tey muy lan mooy feraw ak tarsu feraw mooy lan ci wolof waaye tarsu mooy lan ci wolof aca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf ay ca boog na xeli Serigne Modou sant nanu la bu baax ci waat yu gànjaru yi nga nuy indi la bokki li nag moo burale xibaar yi noo ngi jaajëfal ñépp ñi ci jàpp ba mu yembo dale ko ca bindkat yi ak dawalkat ya Serigne Bara Gueye moo nekkoon ci lotaabe gi ci xarala gi Serigne Cheikhouna Diakhaté duñu fàtte nag sunu nattaango yee ca rajo Jàmmoo FM ca Notagul Jama ak ca Daaru Muxti FM nu yendoog jàmm nag des koy suuxat